السلام عليكم ورحمة الله. mbokk yi ñu ngi leen di leen ziar ñu balu xaq an borom bi subhanahu wa taala boo leen ñu jégal xadiisul yawmi dafay wax qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liltaacimi alshakir mithlu ma lilsaaimi alsabir arrawi abu hurayrata wa axrajahu albuxaari. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci wax ci xadis bi nee na kii lekk tey sant dafay tolloog tiyaaba kii woor xiif loolu ba noppi muñ xiif gi. xadis bi abu hurayrata moo ko solo. li nga xamante ne mooy cant si lekk sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu lekkaan ba noppi te daan wax alhamdulillahi alladi at'amani hada at-ta'am min gayri xawlin minni wala quwwa. boo ko mënoon nga wax alhamdulillahi rabbil alamin rek ndax xiif gis loo lekk julli bi dem ba fàtte ko sax fekk loolu dafay dem ba yomb ci moom fekk bala mooy xam valeur bi mu toll foo xam ne dafa xiif te gisul lu mu lekk. kon yàlla dafa bëgg bu la wërsëgalee nga lekk ba sa biir fees nga mën a fonctionner mën a liggéey mën a entraînement mën a xalaat mën a def lu nekk waaye ngelawaay na nga ko sant ci xéewal googu ma la defal. waaw boo ko defee boo ko santee sant googu yow benn di nga lekk di nga suur ba noppi jële ca tuyaaba ji mooy lan mooy yàgg woor xiif loola muñ xiif googu yéen a tolloo tuyaaba te la lu yomb la kat nga lekk ba pare nag alhamdulilah rabbil alamin wari nga alhamdulilah loolu rek day na mbokk ñi habitué ko ba ko baaxoo incha allah la am solo la. qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.